jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Jottali TV ak yéen ñi nekk ci Bawol Info TV maa ngi leen di nuyu yéen sunu mbokk internautes yi moo xam ci Jottali TV nga ñuy dégloo moo xam ci Bawol Info nga ñuy dégloo ñoo ngi leen di nuyu di leen di ziar yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi nag tey ci samedi ji fukki fan ak ñeent ci weeru octobre atum 2023 journal bii ngeen jàkkaar lool di Direct News dafa xëy bind ne fukk ak ñaari maire yi nekk ci département bu Diourbel juróom-ñeent yépp wan nañu ginnaaw coalition Bénno Bokk Yaakaar loolu nag li muy tekki mooy juróom-ñeent yépp ànduñu ak candidat Bénno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba lan moo ko waral ci loolu ci la ñu bëgg a dikk ak li ci journal bi wax journal bi ndax li tax ñu siy ñëw ak yéen bëgg leen ko leeralal ci wolof mooy journal bi daf ko bind ci français te xam ngeen ne fii ci Diourbel bari na ñoo xam ne dañuy bëgg a xam lan moo nekk ci journal bi mais amaana jànguñu nasaraan loolu moo tax ñu bëgg leen a faram-fàcceel li nga xam ne moom la journal bi bind ba pare joxe ci sunu xalaat ndax Direct News dafa bind ne 12 maires maanaam fukk ak ñaari maire yi nekk ci département bu Diourbel juróom-ñeent yépp war na ginnaaw Bénno Bokk Yaakaar ndax nee na Direct News nee na ki nga xam ne moo jiite association des maires du Sénégal di Omar Ba dafa woote woon am ndaje fi nga xam ne mooy Diourbel woo maire yi nekk ci département bi comme département bi 12 communes la mu woo 12 maires yi waaye ñetti maire rek ñoo ko wuy ji yeneen 9 yépp demuñu ba Omar Ba am sax mbetteel ci mbir moomu léegi nag 9 maires yooyu juróom-ñeenti maires yooyu ci département bu Diourbel ñoom dañu wax ne ci li journal bi wax dañu wax ne dañoo gis ne ñoom juróom-ñeenti maires yi ñooy yor communes yi nekk ci monde rural bi ci département bu Diourbel te ñoom gis nañ ne dañu leen a fàtte bépp ndomba tànk bu ñuy joxe bépp cër bu ñuy joxe bépp récompense bu ñuy joxe dañ koy jox waa Diourbel commune bàyyi ñi nekk ci monde rural bi looloo leen naqari te ñoom nee nañu goloy bay baabun di dunde moo jeex waaye man nee naa ñoom dañ koo yeexe ndax 9 maires yooyu nekk ci monde rural bi ñoom nee nañu bu gañe jotee bu gañeel Bénno Bokk Yaakaar jotee ñoom ñooy gañeel Bénno Bokk Yaakaar chaque élection ñooy sauver Bénno Bokk Yaakaar ci département bu Diourbel waaye buñ demee ba lu neex li ñëw ba ñuy joxe ay cër dañ leen di fàtte ñoom ñi nekk ci monde rural bi jox ko ñi nekk ci Diourbel commune te loolu aussi xam ngeen ne lii 9 maires yi wax ci journal bi dëgg la ndax xam ngeen ne ni Diourbel commune nekkee commune noonu la Ndindi nekkee commune aw askan dëkk fa di yeewu di voter boo demoon Patar ni Diourbel commune nekkee commune noonu la Patar nekkee commune Payar nekkee ko commune Ndulo nekkee ko commune ak yeneen communes yi waaye ñoom 9 maires yi dañoo gis ne dañu leen a fàtte dañu leen a sàggane te ñoom ñooy sauver chaque élection Bénno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne ñooy perdant yi di waa Diourbel commune bu neexal jotee ñoom la ñuy neexal léegi journal bi nag nee na bi ñooñu lànkee gedd ndaje mi moomu nga xam ne Omar Ba moo ko woote woon moom mi jiite maire yu Sénégal Fat Diané ministre moo doon jéem a ñëw pour wallu ko waaye munu ko mujjul sotti ci dajale responsable yu Diourbel yi maanaam maire yi journal bi sax yokk na ci ne leadership bu Fat Diané
am na ay benke ñenke. léegi nag lii nga xamante ni tey moom la waa monde rural bi ci 9 maires yi wax, ndax xam ngeen ne département bu nekk wala région bu nekk day am ay capitale régionale. En général suñu nguur yi capitale régionale yi la ñuy gën a yëkk. tey par exemple tey du capitale régionale Diourbel rek, tey dafa am loo xam ne ñi nekk ci monde rural bi ñoom ñoo ci war a yeewu. tey boo demoon département Mbacké, tey Mbacké commune cër yépp presque Mbacké commune lañ koy jox. cër yépp presque waa Mbacké commune lañ koy jox ci département Mbacké, wala ñu jox ko ñi nga xam ne ñooy commune bu Touba. fàtte commune yi nekk ci monde rural bi. te waa monde rural bi ñoom chaque élection ñoom ñooy voter pouvoir. loolu la waa monde rural bi war a lànk, bëgg seen bopp, yërëm seen bopp, ndax ñoom ñoo gën a mën a dund ak toroxtaange, waaye bu vote jotee ñoom ñoo dàq voter pouvoir. loolu dama xamul fan la ko waa kaw gi teg. te loolu du département Diourbel rek. tey par exemple tey même su ngeen xooloon tey ci ay élections législatives ci Bénno Bokk Yaakaar, presque ñi ñuy wax ñooy nekk député presque ñëpp ci capitale régionale bi la ñuy dëkk. même boo demoon tey fu mel ni département Mbacké, xam ne 16 communes la, mais 14 communes yi nekk ci monde rural bi ñoom chaque année ñooy sauver presque mënuñu sax sauver Bénno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké, ndax dafa compliqué, ndax Touba, ndax électorat Touba. waaye li Bénno di am ko su néew ci monde rural bi la koy amee ci 14 communes yooyu. waaye ñaari communes yi di commune Mbacké, commune Touba, ñoom mooy communes yi nga xam ne tey mën nañoo wax ne dañuy wan ginnaaw Bénno, waaye communes yooyu la Bénno gën a mën a cëral. léegi ñi nga xam ne te Bénno foofu lay ñàkk, maanaam perdant yi la Bénno le pouvoir bi di jox ay ndombay tànk, bàyyi ñi nga xam ne nag ñoom ñooy gagné saa su nekk. loolu dama xamul monde rural bi fan ngeen ko teg yéen. boo demoon département Mbacké, communes yi nekk ci kaw gi ci àll bi ñoom ñooy communes yi nga xam ne ñoo gën a mën a sonn ak dundu toroxtaange, waaye bu vote jotee ñoo gën a mën a woteel nguur. tey même boo demoon tey fu mel ni Kolda, capitale régionale bi, maanaam Kolda commune, lépp lu ñu fay joxe presque waa Kolda commune lañ koy jox. yeneen dëkk yeneen commune nekk ci kii bi dañu leen a sàggane. loolu boo demoon di ko wër, maanaam demal Kaolack, demal feneen ak feneen, presque capitale régionale bi, demal Louga, capitale régionale bi, lépp lu ñuy def ay tali, ay infrastructure ci capitale régionale bi, ay ndombay tànk ci capitale régionale bi. waaye nag bu vote jotee waa kaw ga ñoom ñooy votel nguur. te su ngeen xoolee élection yi passé, élection législative yi, capitale régionale yépp presque Bénno Bokk Yaakaar daf ko ñàkk. Bénno Bokk Yaakaar daf koo ñàkk ci capitale régionale yi. kon xam ngeen ne monde rural bee ko sauvé. yéen monde rural bi yéen a war a am seen fulla, yéen a war a am seen fayda, ndax capitale régionale yi commune bu Kolda commune Bénno daf ko ñàkk élection législative. commune bu Ziguinchor Bénno daf ko ñàkk élection législative. commune bu Saint-Louis Bénno daf ko ñàkk élection législative. commune bu Kaolack Bénno daf ko ñàkk élection législative. commune bu Diourbel Bénno daf ko ñàkk élection législative. commune bu Thiès Bénno daf ko ñàkk élection législative. commune bu Diourbel, commune bu Louga Bénno Bokk Yaakaar daf ko ñàkk. même commune bu Mbour sax ci élection législative yi Bénno Bokk Yaakaar daf ko ñàkk. léegi kon ñan ñooy voteel Bénno Bokk Yaakaar? mooy monde rural bi. ñan ñoo gën a ndóol, ñan a gën a mën a dund toroxtaange ci réew mi mooy waa monde rural bi. yéen nan ngeen mën di dundee ak toroxtaange ñu sàggana leen ba pare saa su nekk ngeen ne yéen nguur ngeen di àndal? loolu fan ngeen ko teg yéen waa monde rural bi? te ngeen a am seen fulla ak seen fayda, def nii nga xam ne moom la waa Diourbel def. te Diourbel sax ñoom dañu ko yeex a def, ndax àdduna ku la wekk nga wekk ko, ku la jox cër danga ko war a jox cër. waaye monde rural boo xam ne yéen maire yi nga xam ne yéen a nekk ci département Diourbel, yéen nee ngeen saa su nekk yéen ay gagné. perdant yi la ñuy cëral. waaw perdant yi la ñuy cëral. léegi nag yéen ay xool, mais loolu du département Diourbel rek,
du région de Diourbel rek loolu boo demoon département Mbacké da nga ko fay fekk. Département Mbacké cër yi ñuy joxe yépp ñi nekk ci commune Mbacké lañ koy jox wala ñi nekk ci commune Touba cër yépp presque mën nañoo wax loolu cër yépp mënoon naa leen ko limal léegi ñi am ndombay tànk ñépp ci département Mbacké ñii Touba lañ dëkk ñii commune Mbacké lañ dëkk ñii commune Touba lañ dëkk boo demoon tey département Diourbel ña fa am ndombay tànk ñépp ñu amoon ndombay tànk nekk ay ministre nangam sangam ñépp ci Diourbel commune la ñuy dëkk te monde rural bi ñoom ñoo dàq votel nguur dama xamul loolu nan la ko nit mën a tuddee kon mbokk yi lii lañu waxoon ne danañu ko wax ndax ñun dañu yàgg a wax ne waa monde rural bi dañu leen a sàggane kon mbokk yi jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm